ba mu yegg nak tisana bi kon kenn du ci kon da way nak yegal nañu ko ci lirab bi soko xamul da nga jom la kër salim wa isruna wa babuhu buntam ila 90 30 40 50 60 70 ba ci tisana batay amna luñu ci yegal benen ahluna koku jam'un ghayru mustawfi shurut mom de jam'u ahlin la denga te itam qad yakunu sifatan ndaxam fa yuqalu fulanun ahlun likadha ay haqiqun wa jadirun bikadha ahluna man nagn ko def sax sifa waya nak itam matalul sharti ndax mom ciossan du alam du sifa du deug jam ahlil kon nak jamun la ghayru mustawfi shurut ulo yit yegal nañ ko ci te mom mufrad la mom mom du jam mufrad la waye yegal nañ ko ismul jam'i la ismu jam'i mufrad mu yor manam jam ta qawmin warahtin ismul jam'i la mufrad mu yor manam jam ulo yit mufrad la ismu jam'i zi bi ma'na sahib suñu la non tay lu ismu jam'u ban bat ngani zi ban bi ma'na sahib zi bi yor manam sahib ismu jam'um la mom ulo lutax teewon ñu teb teb ni ismu jam'i sahibin la xana fokk nu jaar ni ismu jam'i zi jo xane dafa yor manam sahib te zi ak sahib seen mana di ben lutax munu no teb ni ismu jam'i sahib la muna ñu ne deet limu niro zi da ko limu fi ni mu dajje zi dajje wu ko sahib lutax li an sahib yudafu litabi'i wa yudafu lilmatbu'i بخلاف أولو أك ذي بخلاف ذي ذي يضاف للتابع لأننا رجل ذو مال دو دك مال تابع لك رجل تي بفكون باتو صاحب لا من قاكو يضاف للتابع والمطوع فيقال فلان صاحب مال فيقال أبو بكر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم كجي تابع أبو بكر لولو موتا ulo ni mu niro do niro wuku sahib motax ñu doxale fi lolu ni ulo ismu jam'i zi la jo xani manam zi ju bat sahib te tebu ñu teb ni ulo ismu jam'i sahib ala moona momitam momitam ismu jam'i alamin la lil uqala'i de nga ci alamuna wa ghayrihim يقال عالم البهائم وعالم عالمون ويدال دو جمع حقيقة اسم الجمع اللي نكوية عالمون نخلو تخ العالم في الحقيقة دبن دبتم موي نبوالكو تتعالكو نماسي والله كون عالم بين لأن لبن من اسناني مفرد لا ويكون اسم الجمع إلى لأسناف الأقلاء وغيرهم عالم الملائكة عالم الجنس عالم الجن عالم البهائم عالم الحيوانات دم. كون موم دنجو كوتي ييغال واي يلوول جامو عليونا جمع مسمى به جمع لوون تي تشسان واي مسمى به لا دنجكو ديف تورو كير غو غنا كاوي تي اجنا ولا اسم يجمع فيه اعمال ثق صالحين من ثقلين الانس والجن كلومو تي مان دون كون بنجكو ديفي او تور موم جامو جوجو مفرد لا ليغ تيت دو دغ كون دو جام مذكر سال تي حقيقه عليون وأرضون جيفري أيسوف شذ جننا قياس كمومت تلانيو كو ييغال مبرل كو تورو شذ جننا قياس مع أن جميع الملحقات شاذة لتخ لأنه أشدها شذوذا مبول ملحق شاذ كون لتخ مبرل أرضون رك نشاذ لأنيو دتي راو ndax yinu doon passé lélé way am ci ben charte manké ci dess lélé waye mom dafa ñak yépp ndax dañu non baat biñu koy jamu dey nay muzakkar buy alam buy sif aradona dikina ardu de genn ndax ardu mana iza zulzilat al ard kon ardu
ko benn génn. ñu ni nay aqil, ñu ni ba tey kon génn na de, ndax ard jaamit la du ard du aqil. Du ñu ne baat ba xanaa bi ñu war a jamm, da nga fekkoon muy mufrad nga di ko jam, ñu ni ardu aradoona jamu taksir la boole ci, ndax taxyir gaa ngi seetoo fataa gi ñu fataaraa gi ah te ard dañuy sukkoon raaxam. Léegi araduuna bi ñu koy yéegal ci jamo ji toujours raagi dañ ko war fata. Jégg nañu fu ko arab sukkoone booba daruurata. Laqad dajjatil arduuna id qaama min bani xatiibin saduusa xatiibin fawqa awaadi mimbari. Foofa day nee na fa laqad dajjatil arduuna, sukkoon fa raaga ñu ni loolu way waakat, waaye araduuna la arab di wax. Te kon moom jamu taksir la, du mufrat, du aqil, muannath la. Lu ko andi ci mulhaq moo tax nag mu beral ko ne aradoona nag chadam, maanaa dafa ka annahu qaala moom chuzosam jéggi na dayoo moo gën a doon chaji. Wa sinoona wa baabuhu, yéegal nañ ci leneen baabu sinoona. Sinoona ak yu mel ni moom la tudde baabuhu, mooy bépp sulaasi boo xam ni xusifat laamuhu wa uwida anha ha attanis wa lam yukassar taksiran yu'rabu bil harakat. Baabu sinoon, foo fekkee lisimu sulaasi boo xam ni laamu baat ba la ñu xadaf di ko remplacé ha utanis ca mufrat ma, ni ki sana tun sana hun moo ci doon cosa dég nga. Ndax soo dee wax amaltuhu ni ngay waxe surnaalu mu yaawama yaa wamtuhu, maanaa jëflaanteeg moom naa parbis, soo ko defee ci baatu sanatu cosaan ba del si nga ni saanahatuhu ak musaanahatan haaga nga xam ni hawut haa moo fa ne woon ñu xadaf ko remplacé ko hawutaanis boobu. Kon sulaasi yu bu ñu xadaf laamu baatam remplacé ko hawutaanis, te amul nag jamu taksir ji ñuy liraa bi xaraka wa illaa kenn du ko. Su dee sulaas yu kenn xadafal ko dara, kenn du ko ci yéegal. Moo tax baatu tamratun kenn du ko ci yéegal, kenn xadafu ca dara du def, maanaam bokkul ci buntu si noona daal. Bu ñu ko bu fekkee ni dañu ko xadaf walam yu awwat shay an, kookaatam duñu ko ca yéegal du def. Ni ki yadun wa damun, kenn du ni yadun ak damun, ndax yadun kat yad yun moo doon ci tam xadaf nañu laam baatam waaye kenn ak ñu. Damut damawun, laam baat ga waaw la woon waaye bañ ko xadafee dañu ayin ga lañ ko ba ak faaga rek damun dong lañu wax. Kon lam yu awat shay an, dégg nga. Bu fekkee ne tam sulaasi la naam, xadaf nañu laamu baat ga dégg nga, xaw a remplacé nañu ko haa utanis dégg nga. Bo na fekkit nag gannaaw ga amul jamu taksir, looloo tax baatu chefatu ji firim tuñ kenn du ko yëgal ci sulaasi yu la. Xadaf nañu laamu baatam, ndax moom itam chefahatun moo doon cosaanam. Bu ñu boo ko jamu jamu taksir haaga feeñaat nga naan chifaahu ay tuñ, xadaf nañu ko kenn remplacé ko looloo tax itam sulaas yu bu ñu xadaf te la ñu xadaf du laamu baat ga, moom itam ni ki tey ibnun sulaas yu la naam. Ba ñu demee bay xadaf lu ñu xadaf, maanaa xadaf nañu laamu baat ga waaye maanaa remplacé wuñu ko awtaanis. Lan lañu ko remplacé? Xamsag was du ci njël benn nde bonee bintun am sa gidd fi di. Waaye nag ibnun moom sulaasi la, waaye maanaam laamu baat ga la ñu xadafit waaye nag remplacé wuñu ko haawu taanis ko remplacé am sag waslu. Yooyu yépp ci ay muxtarasaat la ci baabu sinoona, maanaam yooyu yëpp kenn du ko baabu sinoona. Baabu sinoona kasini na yus ba waaw kooku danañu dikk tuuti dana ñëw ma ngi ñëw sulaasi yu boo xam ne xadifa laamuhu. Loolu moo mel nan
كثبة وثبين وإرة وإرين أك أيبات ينوي تعداد وعظة وعظين ديكنا القرآن جعل القرآن عظين يعني عزينات نيونا عن اليمين وعن الشمال عزين جمع عزة لأن معنى أي كري كري عظة معنى أي فن من باب سنونا نك ومثل حين قد يرد يولين دونها وقد يرد من ديك وقد جي موتك تل تقليل تلاكو أرب دقل بات سنة ليلة قد يرد من نيو بني كوي لراب بني كوي يغل تي جامو ذكر سالين خنا بايه كو ياغ فاف اك حركة يدون ماس لراب دي دون حركة ينيتي نونغ نيني دف باتو حين خمغا حينون حينان حينين غي وخمين حينين وقد يرد من ديك بنتو سنون اي تان مثل حينين نكي نيو ديكو لولو كوكو نغا وخ دانا نيو كو دفو سيد اللهم اجعلها عليهم سنينا كسنين يوسف سنينا نينكو نصبي اغنون كسنين نينكو جاري اكثر كنون ذا الباب وقد يرد من نيو ذا الباب بنت سنون بي مثل حين مل نحين في لزوم الياء والاعراب بالحركات على النون وهو موم لولو صح مطارد يطارد مطارد بين النسخه لا موم لا نخم وهو موم عند قوم عادلت يطارد في المضارع لا توصل كت وهو موم يطارد دنا قياس موم لغه بوبو عند قوم امنا نيو فوكو فيك باب سنونا من غا كو دم به التحق بالله ان شاء الله تعالى مجموع وما به التحق فافتح وقل من بكسره نطق لان نون لون جمع جمع مذكر سالم وما التحق به اغلو تشا جوكو تي موي ينو دون لم ديمب تي بند بي نانا نون غوغو دنج كوي فتا كون سو بوغي واخ وي وين من غا فتا من غا نسب نون موي مفعول غني وافتح فتا هل واو غا تشا ونون غا بوله كوك باتو فافتح كون نك فوك داغا تشي وتش لين دومني وففتح ديد داغان وافتح فتال نون مجموع النون لونو جمع جمع مذكر سالم وما به التحق اغلو تشا جوكو ci alfaz yi nu doon lim demb lolu moy li epp ci loxo arab be taxna ladul lolu lu neew lañ koy deg lolu lani wa qalla neewna man nataqa ka tudd ci seen wax bi kasrihi ci kasr ak nunu jamu muzakkar salim niki tay waxu way kat bani wa ma za yabtaghi ash-shu'ara minni وقد جاوزت حد الأربعين خمغا 40 تي نيو ييغال تي جام مذكر سالم موك 30 اك يوي نيو واي فوفو كسرا نانيو كو في واي لول دافا تاخوت ريك مو باري با تاخنا جارو لا روي ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبه نون ما ثني نون لو خامني نون موم تسنيه لا والملحق به اك نونو لب لو نيو ييغال سي تسنيه دنگا مومي تسنيات دا فاي ام يون تا دان ييغال خمغا نيكي اسنانيك اسنتانيك يو ديم نون تسنياك لو نتي ييغال نونم استعملوه جفانديكو نانيكو بعكس ذاك مير مومي نيك سي صفانو لولو ودي نونو جامو كوم موم دنجكو ورا كاسرو كي موم كون manam dañ ko wara fata kon ki mom dañ ko wara kasra nunu tasni ak luñ ci jokk ngani zaydani budé luñ ci jokk niki ithnani ak yu dem ndinga momitam safanam lu neew la ñu muy ñak am denga niki a'rifu minha al-jid wal-aynana ومنخرين أصبح ضبيانا بو بيت دالك لوم دغ نانتي عرب فتانونو جام واي نيغا خامني لول دوني كو كونتي نيغا خامني حد ال 40 تي كسر نونو جام دون سي جاب نون رك لا ديم كون نيو
كوي جم كوي جفانديكو wa mana fata nunu tasniya moy safanu le xam nga kasra nunu jamu lani newna wa qalla man nataqa bi kasri nunil jam' niki tay haddal 40 ci bayt winu tud lol naka nunu nunu tasniya istamaluhu jafandiko nani ko bi aksi zak ci safanu lolu kon kasra mo bare fatam lu tut lañ ko deg kasra mo ngi zaidani muslimani fatam lu new lañu ko deg nañu ko ci aarifu minha aljida wal aynana ngani aynana wa munkhuraina ñaari pas kani bakkar fofu fatam nañu ko haa joy new mu dem ci benen buntu niyaba te moy jamu muzakkar salim niyaba imwan salim waaw niyaba liñ ci jublu am lirab harf mana lirab alamatu lirab yu ciosan modon dam ak fata kasra ak sukun niyab buñ ko de wax moy yi nga xani yenen mo fa di remplacer lool niki ci bo dem yi ñu daal wax ci babu alamat lirab muni nak wama lepp lo xani qad jumi'a dañ ko jamo bi alifin ci alif wa ta'in ak ta mazidatayn moko tax di wax وما بتاء ألف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب مع وما البطل سمبوخاني جمع قد جمع دنكو جمو بتاء وألف مزيدتين تاء ألف يوخمني ندولانت لنيو دي وخمس نيوم نيب سوچة بن دي چسان ريك جمو جر جمو تكسير لواي دو جمو موان السالم دي دو داك سوفك ألف جي موفي چسان دينغا tagi dong mo fi doliku deng niki qudatun jam'u qadin ken duko wax koku jam'u taksir le det mangi ñew mana su fekke alif ge zaidatay niki amwatun wala tagi ñu fendi moy zaida niki qudatun jam'u qadin koko jamu taksir lañu yoy yaar ken du len wax jamu wan salim jamu lañ amwat jamu mayit bu ko tudde jamu wan salim ndax deug la alif jituna ta top ci waye alif gi do nga fi gan tagi ci san la fi ndax ma nga ci mayit mufrad qudatun jamu qadin bu ko tudde jamu wan salim jamu taksir ndax te alif gi ci san la qada yaqdi ya gogo bako fata jito mo soppi ku alif hawo tanis gi do nga fi gan kon koku du jamu man salim jamu taksir yeya lolo taxone ma war ma dolil la fi mazidatayn yu ñu yok ñu bañ di ciosan ben du ci ciosan de nga de wama lo xane qad jumi'a dañ ko jamu bi alifin ci alif wa ta'in ak ta yo xane gan lañu dañ leen fa dolil ben du ci ciosan ci ñom ni ki tay hind ngani hindatu alif gek ta gi bokku ci koku yuksaru atem moy nagn ko kasra fil jarri ci jarga ko fi nasbi ak ci nasab ga bañuy lirab koku kasra moy don mandarga nasabam moy don mandarga jaram ngani tay ra'aytul hindati ak marartu bil hindati kadhanaka nunu ulatu batu ulatu ulatu den newon nala aywa luñuy ataf bokut ak ma'tuf alayhi العطف يقتضي المغايرة نكا نونو نيرالي دراك درات وارنا تكتاليني كون بوكو نيو كون أولاتو بو نيكو تدي جموان السالم كون موم اسم الجمع لا تكون مفرد لا اسم الجمع ذاتو بمعنى صاحبتي نيغا خميني أولو اسم الجمع ذي بمعنى صاحب موي بو جيجينم معنى أولو مبولو مغور لي بغا تكتالي ulatu mbolom ay jigen lay bëgg tek tale waro mi nangam denga kon ulatu dal tu jam won salim way yegal lañu ko ci leral ngeni wa ulatu lahmali rafa'e ko dam du deug waye sone ra'aytu ulati hamlin kasra gogu moy mandar ganasab du deug denga kadana kanunu ulatu والذي لا خمني تي جام مان السالمي قد جعل دنجكو مجي ديف اسمان موي لسم نيكي ادريات
اك عرفات كوكو جمع عرفات نك جمع اذرعه اذرعه جمع ذراع اذرعات جمع الجمع لوون سي تشوسات ذراع غني دنگا غني اذ روعين اذرعات دلن اذرعات مودون تورو ريو تورو دك تي شام دنگا اذرعات كوكو لانيو ديف اسمان موي لسم تي جام وان سالم قبل نانغو نانيو فيه تي موم زال ربين واخ رفع دم نسب جاري كسره قبل نانغو نانيو كو تي ايضا باتاي كادرعات فاذا افدتم من عرفات نانكو جاري كسره بو نكو دون نسب دغ نان دخل دخلت عرفات كسره لا نكو نانغ وجر بالفتحة ما لا ينصرف بنين باتو بنين بنتو نيابانغو بنتو نيابا يجروم نتي بنتو لا وجر جار الماء لسم جنغا خاني لا ينصرف دو سوبكو مانا تنوين صرف دو كو دوغ دو نيكو جاري كسرة لسم جد نيو تنوين صرف دو دوغ دو نيكو جاري كسرة موم لا نحو يون يتو ما لا ينصرف وجر جار الماء لا ينصرف نكي أحمد بالفتحة كي فتا ما لم يضفيك لافو نيكو دي buñu ko lafé ak malayn sarifam yaquna aw yak wala fek neku radifa top ba'da al tigna wal buñu ko tara def ci alif ak la malayn sarifam yaquna dañ koy delu di sarf diko jare kasra neng niki fi ahsani taqwimi ahsan waznu af'ala la di sifati lolu ñaari illa ngi ci lisim jiko yor malayn sarif lay do ñaari illa yu ko te sop ahsanu du deug إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها سيتال ني جاريكو اك فتا دو دغ واي يا نغا خامني لي ملافول دارا موتاخ يورول ال دو دغ سوفي كون داغا ني تاي مررت بأحسنهم لاف غي ملاف دانا تاخ كين كين ديفاتوكو مالاين سير ولا اخذت جابنا من بالاحسن تي لا غنا رافيت kone yor gi mo andak al motax do tudon mala insari motax muni nañu ko jare kasra ndaxam nahwi yona yi ci sen beug wute ñangi wute est ce bu boba turu mala insarif des na ca wala desatu ca waye lu meuna xew jojja u jojja li rab mom dañ na li rab mala insarif te moy jare fata dañ na bañ ko lafale wala ba mu yore al niki fi ahsani taqwimin gis nga laf taqwimin motax ñu jare ko kasra waye fa hayyu bi ahsana lañu wax mom mi nga xani laful dara de nga su yore al nunu niki akhadtu bil afdali de nga ma lam yudaffi lafu ñuko bu boba ken dotu ko jare kasra aw yak wala feek nekut radifa top ci ba'da al ganaw al niki wa antum akifuna fil masajid yi nga ñu jare ko kasra te sonon sudul won aljitay nga ni dakhaltu fi masajida ludul su fekke dang ko lafal momit nak rek waj nu dem ci benen buntu niyaba jamu amana lismi jurum waj al def lirab buntu buñu la ci wax lirabam day wote la fak lirab morom feeli jurum lirabam ay haraf lay do waj al li nahwi yaf'alan nunna رفعا وتدعين وتسألون واجعل دفل النون النون رفعا معنى علامة رفع لنحو يفعلان لتلو ملنا يفعلان موي بيب مدارع بو خاني دنجات يوك ألف نيار ألف قوي تكتلي نياري نت مو خام يانغا كو تامبليني كي يفعلاني ولا تاني كي تفعلاني لو ملنا يفعلاني niki yadribani tadribani gidemenum wa tad'ina ak lu melni tad'ina mangi ci djublu bepp mudari bo xani dagn ca jok damirul mukhatabati niki ta'jabina wala taf'alina koku nun lañu koy rafa wa tas'aluna mangi ci djub lu mel nonum bepp mudari bo xani waw jama'atul mudhakkarina mo ci joku ya niki yafalun koko konitam yoy yep ñom lañu tudde fiñi jurom neena nun na nga ko def muy mandar garafa rafan ay alamat rafin laji wa hadfuha dag nun goga hadaf moy dag
وحذفها دغ نون غوغا نيكو دان رفاه سمتون مندرغلا للجزم والنصب سوكو دي نصب نك غا دغ نون غا غني ان معنى لم يضربوا بودي مبولوم غور لم يضربا بامو جيخ سوي نصب ني نكو خامي رك تي اجاروم niki misalam lam takuni ne ko yow ndaw si li tarumi pour ngay sakku maglimatan ak togn rafaga je nga manam la takuni na banku beugé jassam nun ga dagn na ngani lam takuni nekul nekulo lam tadribi dorulo aywa lamu aljuhud da fay nasab mudari'u ma kana allah li yadhara almu'minina ay lam takuni neko li tarumi tarumina nun ga day dagn ndax lamul juhud kullu lamin qablahu ma kana aw lam yakun falil juhud bana mana lamul juhud nuñ koy xamé fokk ma kana wala lam yakun yoy koy dawl ki ma kana allah li yadhara lam yakun allah li yaghfira lahum koku kon nga gis ni kon mandargam jesamam ak mandargam nasabam moy deug nun mu dem ci benen buntu niyaba wasammi mu dedet niyaba yi jaxna li dooto wasammi tudel ma min alasma'i ci lismi wasammi tudel ma la nga xamni kal mustafa dafa melni mustafa wala muy yahya wala muy benen lisim te moy dabt bi moy fata mo dawlu gu sax dak alif mujj xecciko niki mustafa wala lu melni murtaqi dabt bi moy lisim jo xamni de nga ya dafa ca mujj gu sukko gu ken sa dawul kasra gu sax dak jituko dak joju ma wax gu sax dak joju mu'tabar la ndax te lisim su ca alif mujje fata dawlu ko balañu ko tuddé kile balañu manam bu ca ya mujjé juñu sadawul té kasra dawlu ko balay tax ñu tuddé ko de nga manqus du deug wala mustafa je ñu diko tuddé maqsur yoyu nak moy seen turi khas ama mu'tal mom doon nañ ko ñom ñaar yi waye nak mustafa dana la wax ni mu'am manam maqsur lañ ko tuddé dafa fekk alif ga sax fa kasra ga su doon ci lisim yi juroom akhaaka nonu la mel waye ken du ko ni maqsur ndaxte alif gi ak fata gi nasab do nga ko fi indi bo doon rafa wala ngay jar akhuka ngay wax wala akhi bi akhika tay aywa murtaqi itam manam manqus te dana la ni manqus la tuddu murtaqi dabt bi moy bepp lisim bo xamni de nga ya ca mujj kasra gu sax dak ko wutek bi akhika wal murtaqi aji yek makariman lo xani dal fata ca alifa ca mujj fata dawul gu sax wala lo xamni kasra ca mujj mana ya ca mujj gu ñu sa dawul kasra gu sax dawlu ko na nga len tudde mu'tal ci bir li'tidal gi nak fala wul bu jek bi nga xani mom alifa ca mujj de nga li'rabu li'rabam qudira dañ koy natale fi ci mom jami'uhu rafam du feñ nasabam du feñ mandargam nasabam mandargam jaram du feñ ndax te kasra gu ñu natale lay do ndax alif la taqbalu al haraka dem motax mu ni fala wul bu jek bi nga xani alifa ca mujj te dana la wax ni legi mom lañu tudde maqsur du rek koku mom li rabu fihi qadara jami'u wa sa'anam wa al-awwal li rabu fihi qadara jami'u wa huwa mom alladhi moy la nga xani qad qasira qasrun ko alladhi moy la nga xani qad qasira qasrun ko mom lañu tudde maqsur maqsur ci lan maqsurun an lan anil mad ndaxte waxulo mustafa'u xanaani mustafa rek yam ci maqsur moy lisim ju alif mu jifata dawluko mamdud moy lo xamni alif gan ak hamsa dafa dik ci gannaaw nga diko jang alif gu gudd niki hamra'u
motax ñu tudde ko maqsu wa sani ñaarel be te moy murtaqi manqusun lañ koy tudde de nga wa nasbuhu nasabam nak mandar ga nasabam zahara day feñ li khiffati alamati nasbi wa huwa alfath fata moy akhaful harakat moy fata motax yaaju mujj de teken sa dawu ko sax fata mom man na ca feñ budé fel budé lisim hatta yaati amrullah bu fekkone rafa ga du feñ da nga nan yaati amrullah da ngay baye yaagi musuko nga na talefa dam suko defé waye nak wayef ga dana tax motax muni wanasbuhu mandar ga nasabam zahara feñna ca kaw yaaga ngiro warafuhu rafamid yun wa dañ koy natale nak batay mom manqus ngani jaa al murtaqi de nga de rafa ga dam rafa ga dañ koy natale kada nak nonu jaru lañ koy jare aidan.